yaa ngi lamenté wu ci say problème te soo xamoon nit yi ngay jànkoonteel moo xam ci mbedd bi di dox ak bërëb bu mu mënti doon 98% ñoo ngi dox ak ay tonnes de problème ci seen kër seen ginnaaw te xamoo ko waxuñu la ko wanuñu la ko sa problème ak nu mu mënti mel ak nu mu diis ku la ci wax benn ci ñoom nga fàtte sa bos dëgg la am na problème yoo xam ne c'est difficile à contrôler soo ko amee des fois dee rek ngay bëgg xaru rek ngay bëgg a def da ngay mujj doyal ci àdduna bi da ngay tàggoo sa sago ndax degré problème bi nga dul atteindre day sut sa bopp il faut ñu comprendre leen mani le monde est fait de problèmes les problèmes on doit les combattre pour trouver des solutions war nga xam ne foo dégg problème solution war na faa mën a am fu am solution problème moo fa jaar parfois nga seetaan dégg ci yenn milliardaires yi wala footballeur professionnel wala célébrité yi maanaam ay nit yu am yenn succès yi réussir seen life tekk seen àdduna di expliquer seen jaar-jaar yu metti lu nekk ci lu metti ñu koy dund wante ñu koy xeex di koy reyante di ko jaayante di trouver ay solution ba egsi fu ñu tollu tey jii nekk ci ay nit yu ñuy roy ñu nekk ay exemple ci ndaw yi tu dois faire le même n'oublie pas tant qu'il y a la vie il y a toujours de l'espoir àdduna bu sotteegul lu nekk xaj na ci richesse bu la njëkk yàlla jagleel mooy jox na la énergie may la wér tegal la ci li nga gën a soxla ci àdduna bi yëpp pour nga dund ci teg ci may la li ci gën a am solo ci nit ñi li ñuy wutee parfois mala yi mooy sa xel ah oui sa xel mooy sa koom use your brain brothers and sisters to solve your problems xel du jariñ lu dul xalaat ngir régler say yenn problème te sax booy daw say problème mënoo ko résoudre bul xalaat nekk entrepreneur ndax entrepreneur définition am leen rek la apporter des solutions à des problèmes posés ñoom quand il y a problème c'est de l'opportunité ci ñoom bu njëkk nit daraan bëgg voyage dëkk ak dëkk daraan metti di jël temps voire des jours si la les frères Wright décidé defar benn engin buy daw ci jaww ji mooy avion tey ay heures voire des minutes lay daw dëkk ak dëkk loolu problème weesu te ñoom di les frères Wright indil nañ ci ay solution donc booy xool su yóot ci dara foog nga jaar ci ay tolof-tolof ci ay problème pour nga jot ci et on dit souvent que les problèmes les difficultés nous font grandir ndax ndaanaan yu bari fa lañ jaar ba doon liñ doon tey ba ñuy roy ci ñoom jàppal ni foog mu metti soog a neex foog nga nangu loolu jaayante ak loolu mën ko def sa destination finale yoon bi foog ngay daanu ci kàmbu di jug mën fa egg xamal ni problème mënul ñàkk dans la vie kon life bi du am sens problème boo am ak nu mu mënti doon utiliser juste sa xel solution war na faa mën a am solution dina am bul ko bàyyi mu lay mëne il faut les combattre bul nangu di am déception di la mëne life bi kuy fu nekk lay jóge foog nga pare pour les recevoir tout est possible rien n'est impossible et on dit souvent seul l'impossible mérite réflexion jaa ngeen jëf